Salam alaikum señ bi ginaaw bima la nuyo rek ma bëggoon la laaj comme seno bi ni di tijji ni yow yeen combat nga gis ni war nañ ko wara mëna teug alaikum salam ma ngi fay sa nuyo bon combat yu ma gis yu wo xam mënañ ko teug man combat yoy defena yoy duñ ko mësa teug parce que bo ci affaire mbokk du gess biiru lamb ci la lamb ga yaqko moy manam lan pourquoi pas mënu ñu jël ku melni lak da ngeen ñu bo la nga amabal de ha pourquoi pas mënu ñu jël Sathies, ñu bool ak Amabal ñom ñu luñ bok nan soosé bi lañ bok lool ñaari combat yo nañ ko teug ñu xol ba xap c'est ça affaire ñu jël affaire mbokk takku feulé parce que buñ né dem dañu ut xaliss mo leen taxaju mais nañ teug combat yo c'est intéressant ni ñi soxla nañ yoy c'est ça il faut ñu dindi affaire mbokk ci affaire lamb gi pour lamb gi mëna dox mais kanta ño bok soosé ño bok li ak lool ça c'est archivement faux nañ liggéey carrément bu fekkene dañ bëgg ki lamb gi dem kanam lol ok lol rek la mo ci luma ci wax wa salam salam alaykum señ bi ginaaw bima la nuyo rek comme saison bi di wajjati ji ma la doon laaj rek yeen combat nga gis ni yow combat yu neex la yu ñu wara teug ci saison wa combat yema gis dal moy mollo Amabal dal combat la mom lolou combat bu neex la ma ngi deg nak li ci li nit ñi di wax na nan fay nan ka 90 millions mu bañ affaire yoy mais man pour man mollo may roi rizalen ama mom dafa bëgg roi kon luñ ko wara mëna fay defena ni 90 millions jar nak na dem bëri ci parce que Modlo mom def na lumuy def ba paré don roi mom mo soxla roi na dem bëré ak Modlo lool dal combat la mais dal paré sa caisse regre combat la lool mom combat la man nak man Malick Niang moy saw mbeur en kay ñaanal yalla naka yalla may combat parce que gëña bëré té ñun wa yof dañ soxla loolu kon soxla bërem waaw mais Malick Niang mais ki Modlo Amabal lé combat la sa caisse regret combat la ama banel lu nga fay 90 millions jar naka man kuma ko joxone sama bere modlo lol baxna na dem bere ji mom mo soxla modlo mi ngi ci roi nga neex lay bere beug neexay du bere kon ko mom mo don xalé yag kay laaj yag nañu serane mi laaj modlo ñu yag nañu serane lamb kon na dem bere ji 90 millions ko duggal suñu kër ma bere modlo lolou xaliss la légi yow balagay boy nya gis nga ni ko Malick Niang ki boy nya de gis nga ni combat la non man lool mom gisuma ni combat la combat bo moy mën ko téggé sa gëmu bu neex balagay boy nya de gisuma ni combat la de wax dëgg yalla man dal li dal may combat balagay dem bari waata gama sen man la may combat mais tamit est ce que lool tamit du dem ba yak lamb ji balagay beure ki 3 fois beure kele 3 fois ki beure ki dan ko ke beure ke dan ko ñom ci vip rek ñom seen bir ñum rek ñuy beure est ce que jotul tamit ñu jox xalé seen sens touti wa lool mom deugal war nañ jox xalé seen sens mais ku melni Amabal tay ji ñu fay 90 millions mo ni dafa touti loolu bu dé xalé yëm mom lay def defena duñ beure ngi ci kaw de bo doone xalé ngay beure soxla ki ne ci kaw bu la fayé dara xaliss lu la mëna fay naka jar la nga dem bari ji da Amabal dan mo lolé lolou mo dak xaliss ci lamb Sénégal Amabal dan mo lolou mo dak xaliss man nak Malick Niang moy sama mbeur mais damay ñepp lay ci porte dal mais Malick Niang moy sama mbeur légui yow Malick Niang kat nga bëggoon ñu jox ko ko mom bu doon bari Malick Niang man nan ko jox sax bala gayeng fi da de gayeng fi bari na fi ay mbeur yu mu wëra bëreel mais dama xamul gaay lan la lan dan may problème bi dan ka ragal voilà ma ñaar rek mom du combat mom ma ñaar rek lolu combat lolu tamit gaay kay wax ni rek mais xajal su bop sax ah sa way rek mbeur la de mbeur la man na bare mi ngi dan mais mo Malick Niang du combat de Malick Niang guy combat la Malick Niang guy combat la balla gay combat la de guerre combat la yoy yep nañ ñew nu bëré gaay dama yaa dañ ragal Malick tamit papa ci lamb ji wax ik tamit moy lolu nañ ñew nu bëré moy lolu assalamu alaykum señ bi nuyu na la di la ziar bu baax baax di la laaj comme saison ba ngi wajjati jini yow yan combat nga gis ni mom la mom mo wara taxaw waaw maalekum salam ma lay ziar bu baax baax yow tamit di la bëggé di la joss wacc waye waaw combat yi wara taxaw mom bari na li ci melni xam nga guuy gi ak rek combat la
gars sacé sax lañ doon wax ak reug mais sacé mom amna ñakaana xeyna dafa ñëmul mom dafa ñëmul reug parce que reug xeyna mëna bëré bëgg yoy nonu xam nga ak musique bi la ci sora rek yoy nonu bu ci melni tamit balagay ak boña gaay ñu ngoy wax bala bu tamit bu mënon recruter tamit jël boña comme essay lamb ji dafa nekk ci soxé xam nga di bëgg daano yoy nonu xam nga bala bu mënon recruter manam ñi nekk ci kaw dal ñi nekk ci kaw kawé manam ponkari ko wa les melni ay balagay ay modlo ama balé gaay ñu ngoy wax combat la xeyna mëna def tout recruter quoi xam nga pour jël may ama balé sans am ak yoy non dal manam waaw bombardier aussi revanche ak balagay gaay soxla nañ ko parce que dafa mëna mëna lèr revanche ak balagay combat la warna mëna lèr dal manam ci gata sama gis waaw ci gata quoi warna mëna lèr la ci melni tamit ki mbeur mi num tudé di ki way ama sen wa ama sen moko la deger warna mala taxaw revanche quoi mo la deger warna mala taxaw parce que lerul xeyna mom lat mo téla nangou rek né victoire la mais combat bob lerul warna mëna lerr suñu sama gis gi dal ci lima gis waaw warna mëna lerr salam alaykum señ bi ginaaw bi mala nuyo rek mala don laaj ci saison bi di wajati ji yeen combat nga gis ni buñ ko teggé combat yu neex lay doon waaw ma alaykum salam sonna ci ma lay fay bu baax di len remercier xam nga wa combat yi fi wara mëna mom bari na quoi parce que ko melni balagay warna meuna may sens balagay na moy sumu mbeur mais warna meuna may sens la deger parce que ramaji jamono ñu tollu ni amatul ay morom ay ki maka mak wala ki maka dakh beul duma beure mom non lolou doxalu lambaji kon gaay dañu wacci may boy ci souf sens quoi ñu ñew xam nga di profito tamit di owale suñu mbeur ma lay ñang mu ñew gaay soxla nañ ko torop parce que warna may ama balé warna may kele revanche warna may sacie revanche warna meuna beure site xam nga beuri nay adversaire ci lambaji kon lolou bu mu tax mu décourager na ñëwaat xam nga japat parce que lambaji essay dafa tollu fo xamna ni gaay buñ ko sétane rek day souk wa té dañ miyo fo kon ñu ñëw quoi mo gën ñuy tok ané balance amul sens ama balé tamit dama kay wax né ka ay 80 millions yoy non wala mu naan 100 millions non lolou pour man jaruko quoi na ñew rek beure parce que mu daan bu ko mo lo daané du ko wañi dara day gëna li tamit defaru waat jappat taxaw fi mu taxawon bu daané mo lo tamit xam nga waaw na ñew dal quoi mo gën mu naan ay 80 millions affaire yoy non dafa ndaw na ñew xam nga parce que ñom beuri ñoo mëna jappalante seen biir parce que lambaji mom fi mu tollu ni mom amatul pour man amatul ay boma fayali duma beure quoi mais combat yi fi wara mëna am mom bari na torop machallah wa yow pour yow giribodo kan lañ ko wara jox ah giribodo tamit man warna mëna bëré balagay warna mëna bëré tamit bombardier parce que yoy non yeb ay combat lañ warna mëna bëré tamit la dagger combat la yoy yeb ay combat la mais gaay ay ki duma juggé ki dama ki dafa juggé ci défaite ay ki non lool taxul ñu naan bëré quoi bëré buñ koy wax bañ ka daan wax bëré demba bëré tay ça fait deux parce que gaay ben takusan nañ ci beure 1000 combat mais légui gaay ñom buñ daane ben combat rek commencé fouy lo di acc seen biir affaire xam nga yoy tamit doxul quoi parce que ñom beuri ñoo mëna jappalante seen biir ñoo mëna mayante wara mayante xaaliss quoi giriboro warna beure la dagger warna beure wa tax tamit balla gaay yoy yeb ay combat la wala ma seen waaw yoy yeb ay combat la quoi mais nañ ñew ñu beure xam nga mo gën quoi pour yow japp nga ni da saison bi dafa wara neex wa saison bu ren bi mom warna neex torop inshallah mom saison bi mom saison bu neex lay doon parce que gaay mom kon ni mala ko waxe rek warna ñoy ay rek yenen gaay waaw ama balé la deger ah lolou mom kon li nga gaay waxe combat bu neex la mais ñom dañ na duñ beure sen biir est ce que tamit lolou yakul bokku ci lu yak ko lamb ci deug la mais xam nga tamit dañuy wax vérité parce que man damay faral dégg ñu naan ki du bëré ki loolu day yaaxal lambaji loolu yaaxul lambaji parce que lambi demb ak lambi tay ça fait deux lambi demb man nga bëré sax ko bokkal kër garal mais lambaji essay fu mu tollu ni tay imaginal tay ama balé doon bëré boyña boba fofu dina bëritation man naam xex affaire yoy non yépp tamit gaay fa ñu ci baye xel parce que lambi légui gaay fawatuñu quoi te bu ñëkkoon dañ daan fo mais légui gaay fawatuñu mais yoy noon yëpp ay combat la war nañ mëna bërëñ sé biir quoi buñ ci paré si
mais xam nga gaay xamna violence bi lañuy daw motax beureñu quoi mais yoy non yeb ay combat yu neex la ma sha Allah ñu ngi lay jaajeufal bu baakha baax señ bi salam alaykum señ bi ginnaw bima la nuyo rek ma bëggon la laaj lan nga yenn combat yow nga gis ci saison bi ni di tijji ni waaw gis na mudlo ama balde wa combat la ñom ñaar wa xamna ko teug mom di nga am combat bu neex yakamti nako nak mudlo am sen waaw la de guerre giriba do tam combat la waaw mu lay goor do bom combat la waaw tam combat la waaw gaay ñu ngi wax boy nya bala gay de waaw bobu tam combat la waaw ay nato nga lañ man nañu war nañu mëna bëre ñom ñaar ku na ma nga dal sa morom lamb bo leen na leen waaw parce que tamit parfois il faut VIP yi wacc ci xalé tamit jox leen sen sens parce que ñom ci sen bir rek lañuy gis ñuy bëre waaw mais combat gën say combat mo koy laaj nak combat ñokoy laaj quoi mais nak normalement li nga wax non deug la quoi war na mëna nek waaw li nga wax non deug la c'est waaw jox xalé sen sens lool deug la waaw war na mëna jox sen sens quoi parce que ci lamb lañ bok da bëgg nañu avancer bu dem ba doon ay roi de zaren waaw lool lañ ñaan yalla quoi waaw salam alaykum señ bi comme ñi ngi waja ñew ci saison bi di waja ti ji yow yeen combat nga gis ni yoy buñ ko teggé dina neex waaw combat yi fi wara mëna teug mu neex bari na comme par exemple modlo warna mëna dajé wat ak tafatine modlo warna mëna dajé wat ak giri de pourquoi pas ama balde reug reug pourquoi pas sa ties malik nya à nouveau ñu bëré wat waaw yow lool nga gis wo tamit VIP ñom ñuy bëré seen biir tout temps ñom ki daan ki 3 fois ki daan ki 2 fois yow dal ñom seen biir rek ñom ñoy bëré jotul pour ñu jox xalé seen sens aussi non lamb mom yaay boy biñ tuddé VIP lañ yaq lamb amul VIP du affaire de VIP modlo ama modlo balagay tafatine euma sen chaque jour ñom ñoy def tour seen biir rek di bëré amul lu ci yokku amul lu ci wañéku fek nak lamb mu ngi doxé nonu fi mu taxaw lay taxaw rek mais war nañ mëna am yoro lamb ji gën ko élargir mu gëna yaatu boy yi ñew dajé ak mag ñi combat yi neex lamb ji continuer lool kessé la waaw amna solo dila jaajeufal bu baaxa baax salam alaykum señ bi ma bëggon la laaj rek ci saison bi nga xamni mi ngi tijji ni yeen combat nga gis ni buñ ko teggoon combat yu neex lay doon maalikum salaam soxna si ñu ngi lay fay combat ama balé modlo combat la malik nya boy nya lool combat la rek tamit sa caisse bi nga wax non combat la man lool la gis wa saison ren bi ne li ay combat yo xam ne yu taxaw la te promoteur bu ko teug di ngi ci genn légui balagay boy nya du combat parce que boy nya mënul bëré la dégger boy xol la dégger moko daan bala nga juggé ci victoire bëgg bëré ki daan lool mënul nekk ñu wax lamb quoi bo ñaan waccu wat ñu jëlat ñi suuf jema yegaat sax di moins mo mais bala gay bo ñaan ni du combat ñu lay jaajeufal bu baaxa baax señ bi